waaw kon man la seen mbokk Imam Ahmadou Mokhtar Kanté ma doon wax kon ci seede yi kon jot naa wax ci buñ ko indee ci bërëbu jullikaay ba néew bi jot naa wax buñ ko yóbboo ci armeer yi ci xabram léegi ñu dellu si ci kër ga bu ko defee yeggali foofu seede yi ak njaal bi foofu yi da ngay gis léeg-léeg ñu dugal fa xaabaabal wax ji day bari lool ñenn ñi tam ne dañuy seede waaye seede dafa war a tënku ci loo xam tënku ci lu rafet am maa nag léegi niñ koy gisee léegi seede boo xam ni bu dee nit kooku ci wàllu politique la nekkoon ña fay ñëw doon politique ak moom dañuy mujj def wax bi yëpp waxu politique ba mu ànd ak man ci nangam ci réunion ba wala ba ñu juboowee keroog nangam ak nangam yu bëree bëri ñu wax ko ba njaal ba ak seede yi dootul nekk la ci sharia wax mooy ñu seedeel ko la gën a rafet ci ay jëfam ak ay waxam wala ay bindam ñu mujj fa teg loolu di waxtaan nit ñi fa nekk di waxtaanee seen waxtaanu bopp bu ko defee loolu day nekk lu doy waar nga gis ñeneen ñoo xam ne it dañuy wane ni ñoom dañoo jege woon waa ji wala ndaw si wala soxna si lu ne ñu wax ko ci yoo xam ne ay mbóot la yoo xam ne bu rafetee sax léeg-léeg wax ko rek wax bu gaaw daf ciy jaadu waxatuma la sax léeg-léeg ñu wax loo xam ne nit sax mën na wax ni waaw lii moom est-ce que lu yiw la ndax rek bari wax ak bëgg a wane ni xam naa ndaw si tëdd wala waa ji tëdd xam naa lu bari ci moom man fekkee naa ay seede ci kër nit wax ne kii de doon na ma woo di wax ak man loo xam ne du ko wax sax ak ay doomam te doomu kooku ñu ngi toog wala wax boobu nu ko din mën a firee kon nag ñu moytu yu mel noonu léeg-léeg tam nga gis léegi ku nekk di jéem a wane ni fan yu mujj yi waxtu yu mujj yi diw wala soxna si man ma nekkoon ak moom ba wax fa yoo xam ni nit ñi soxlawuñ koo xam ndax du leen yokk dara nit dugg ba wax loolu la mu fa gën a jublu mooy wane boppam ak jege bu mu jege woon nit kooku yooyu yëpp kon day indi ay tolof tolof loo xam ni yu jara moytu la kon mbokk yi ñu moytu loolu man toog naa ci benn fekkee naa seede nit di wax ndaw si tëdd dafa baaxoon tabe am na koo xam ni sax mës na ko may xaalis bu bëree bëri ndax kooku daf ko doon jàngal nangam ak nangam ba kooku ñëw daal ne man mii la ñuy wax ni mu demee dëgg mooy ne nangam ak nangam te moom la mu wax am na ay wuute ak ka njëkkoon taxaw di wax loolu yëpp lu ko fi jar kon nag mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp di fàttali mbokk jullit yi nañu dellu tënk suñu bopp ci jàngale lislaam ci wàll yëpp rawatina ci wàllu seede ñu yemale ko fa ko sharia yemale lañ ca sharia jàngal ñu defee ko noonu bu ko defee bañ cee rax dara loolu moo ñuy indil tawfiq loolu mooy tax ñu mën a génn ci fitna yi ak jaxasoo bi nga xam ni mi ngi bëgg a ëppi loxo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.